mbokk yu baax yi safoo di seetaan waxtu wu nekk chaîne bi di la message TV ñoo ngi amaat mbégte amaat contentement teewaat fii ci seen chaîne la message TV rawatina seen jotaayu càmbar yi ngeen di faral di ànd ak ñun waxtu wu nekk ñu ni ñi safoo la message yi ñëpp moo xam ñi nga xam ni waxtu wu nekk dinañu faral di ko suivre ci biir réew mi wala ñiy faral di safoo waxtaani la message TV ci biti réew moo xam ñi nga xam ni waxtu wu nekk ñoo ngi aimé wala ñuy partager vidéo yi wala ñuy commentaire ñu dellu siwaat ba tey comme niñ ko daan baaxoo di defe ci waxtu wu nekk ci seen jotaayu càmbaru tey bi nag ku ne xam na ni jamono bi ñu toll askanu Sénégal rawatina mbokk internet yi information yi surtout li gën a bari ci coow yi ñu seetlu fan yi mu dellu ci waxu Cheikh Omar Diagne muy kàddu yi nga xam ni yëkkati na ko ci benn waxtaan bu mu seqoon ak yennati mbokk ci benn site internet ñu posé ko ay question yu bari ci li dellu woon ci les travailleurs muy ñi nga xamante ni tabarkalla ñoo des fële ca Caaroy mu mel ni nag loola nag coow yi bari na ci torop ndax mel na ni Cheikh Omar Diagne na mu ca waxe xëy na neexul ñenn nit ñi ci askan bi rawatina ci askanu Sénégal ba mu jeex comme nag lépp loo nga xam ni dafa am dinañu faral di ci indi ñun suñuy jànget ak suñuy càmbar bu ñu dellu see tuuti ci waxu Cheikh Omar Diagne dañu ko dégg ci biir ay kàddoom mu wax ni moom du sargal travailleurs yi en même temps tamit bokkul ci ñi leen di màggal mu ni ndaxte moom gis-gis bi mu am ci ñoom ay nit ñoo nga xamante ni ñoom ci seen bopp ñoo daan torturer suñu maam yi en même temps di xeex seeni mbokki nit ñu ñuul comme ñoom en même temps tamit nekk doon dóor suñu sëriñ yi aussi ànd collaborante aussi tamit ak tubaab yi di jaay doole seen askan kon ñoom aussi dafa mel ni ay complice lañ en même temps ñoom ay traître lañu ndax ñoo àndoon nag tubaab yi nga xam ni dañu doon néewal doole ñi nga xamante ni ñoom ñooy askan bi rawatina nag suñu maam yi mu mel ni boo xoolee nag ci biir analyse boobu nga xamante ni def na ko man am na ci ñaari côté yoo nga xam ni rek dinaa ci waxee donte sax bu fekkee ni Cheikh Omar Diagne jàng na histoire man jàpp na ni kon maîtriser wul dëgg li xewoon ci Caaroy la tax ñu boom leen dafa mel ni kon maîtriser wul dëgg histoire bi d'accord mën naa ko jox ci benn côté ci ay raison bu fekkee ni moom ni mu ko waxee noonu la demee kon am na droit ci ni du leen sargal am na droit ci aussi tamit ni kenn warul leen a màggal ndax su fekkee ni aussi nit ki moom complice la ci li mu doon def dafa nekk nit ku ñuul ba pare sangoo der bu weex comme ni ko wolof di waxe maanaam bëy boo nga xam ni wala xar moo nga xam ni dafa sangoo der bukki te mooy fitna wala bépp fitna boo nga xam ni tubaab yi dañu ko doon fitnaal ñi nga xam ne ñooy suñu maam yi di ñëw di nangu seen suuf di nangu seen alal di leen boom di leen torturer su fekkee ni ñoom effectivement noonu la demee kon ci gis-gis kenn warul leen a sargal loolu benn la kooku mën naa ci d'accord ak moom deuxième bi mooy même bu fekkee moom ni mu ko waxee mais am na beneen càmbar bu ñu war a def foofu mooy même bu fekkente ni sax ñoom ni mu ko waxee noonu la demee est-ce que jamono ba nga xamante ni ñoom ñoo ngi doon torturer suñu maam yi nekk aussi ay complice ànd ak tubaab yi mais loolu dañu ko doon def ak seen teyu bakken wala ndax dañu ko doon def ci sañul bañ ki nga xam ni li muy daf ko def ndax sañu ta bañ sañ ta lànk ndax dañ ko coloniser dañ ko ëpp doole dañ ko yilif mais kooka nag jàpp naa ni même bu fekkee ni noonu la demee
kooku war nañ ko saluer ndax la mu doon def moom amu ca woon coobare. fi ma ko teg mooy soo lire ci histoire ci siira ku ne xam na ni li andi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman te mooy ku ne xam na ni ki ñuy tudde tey Mus'ab ibnu Umayr yéefar yi torturé nañ ko saagaloo ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ko ni ko saagal Muhammad nga taggal ñu suñuy xëram mu bañ ñu torturé ko ba mu demee ba nga xam ni sañatul bañ lañu ko doon tuddloo ci Seydina Muhammad mu tudd ko ci lu ñaaw waaye ba mu ko defee dafa ñëw sukk ci kanamu yonent bi jooy ni ko yaa rasulallah bi ma doon wax loolu sama làmmiñu ko tudd waaye sama xol nag ngëm yàlla gu fees dell moo ci nekk. yàlla wàcce aaya layal ko ni ko illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman ki nga xam ni li mu daf ko def ndax or que sañul bañ kooka kenn du ko ci topp ci dara. loolu mooy deuxième jàngit bi te li nga xamante ni ñuy bind ci wàllu histoire te Cheikh Omar Diagne bu fekkee ni jàng na ko tamit pour man maîtriser ko nga xam ni mooy histoire réelle mooy ku ne xam na ni tey les trahir la tax ñu boom leen ca Caaroy ci ñaari aspect rek ci la dellu ndaxte ñoom dañu ànd ak tubaab yi ci jamono colonial jamono boobu aussi tamit soo xoolee sax li làqtu woon ci ginnaaw mën nañoo wax ni ki ñu tudde même Faidherbe bi ci la bokkoon li làqtu woon ci ginnaaw lan la ñoom jël nañu suñu maam yi utiliser leen aussi tamit ñoom ñu dem geeral leen ba ñu am ndam bi ñu ñëwee ñoom ñu dajale leen wax ni dañ leen di feetal dañ leen di sargal mais ci daje boobu nga xam ne amoon na ci Caaroy premier aspect bi mooy ñoom en tant que ay soldats remarque bi ñu njëkk a def mooy gis nañ ni ñoom tenue yi ñu sol dafa wuute ak tenue yi nga xamante ni ñoom la soldats yi sol te bu fekkente ni soldats yi même benn équipe la ñoo bokk lu ñuy défendre mais ñii gis nañ ni tenue yi ñu leen jox wuute na bu baax ak ñoom tenue yi nga xamante ni moom lañ leen jox maanaam moo ngi mel ni su ma ko doon misaal aw nit ñoo nga xam ni ñëpp ñoo bokk ñii ñu solal leen ay jesner yu rafet ñii ñu solal leen tey ay xartum da ngay gis différence bi te ñoom ñu bokk même catégorie mu mel ni loolu mooy li ñu njëkk a kaas ci xew-xew boobu noonu mais deuxième bi ci des mooy nga xam ni sax moo gën a waral li tax ñoom ñu écraser leen dañu taxaw ni dañoo gis ni su guerre amee ñun ñooy guerre ñun ñooy jiitu ñun ñooy xeex te waxtu wu nekk aussi ñun ñooy indi ay résultats benn te dañoo gis ni waxtu wu nekk li nga xam ni mooy suñu àq ak suñu yelleef bala ñu nu ko jox mais dañuy sonn te dafay yàgg loolu aussi loolu la ñu bëgg mu jeex mu mel ni loolu nag bi ñu koy yëkkatee donte ñi nga xamante ni ci jamono boobu ñoom ñoo leen yilif chefu leen tamit xam nañ ni ñoom li ñuy kaas dëgg la mais comme wax bi arrangé wu leen ci la ñu commencé aussi ay tension commencé jug xëqante commencé jug comme ni nga xamante ni tey bu doon ni école la wala ci leneen ñu ni grève commencé naa am yàq commencé am ci la ñu leen mujj écraser leen ñoom ñëpp soo xoolee aussi tamit Caaroy ci anam boo mu amee amul kenn koo nga xamante ni ba jusqu'à présent tey mën na laa wax ni la nombre personne la fa tëdd ci ay bàmmeel mën nañu la wax ni la nombre bi lii la kon ci guddu gàtt histoire Caaroy boobu du ay nit ñoo nga xamante ni tey dañu doon mbubboo wooni ay nit ñu ñuul lañu te fekk seen lépp gis-gisu tubaab yi la du ay nit ñoo nga xamante ni aussi tamit pour torturer ay africain ni ñoom loolu moo leen yëkkati woon ba tax kenn warul leen a sargal mais ñoom dañoo nekkoon ay nit ñoo nga xam ni gëmoon seen bopp doon défendre seen bopp doon laaj seen àq ak seen yelleef moo tax tey ñu boom leen loolu mooy histoire vraie bi bu fekkee Cheikh Omar Diagne xamu ko mu xam ni lii nii la demee bi ci des tamit mooy tey imagine toi tey mais li xew Caaroy kañ la amoon histoire boo nga xamante ni mën nañoo wax ni yàgg na mais ñu dem ba 2024 mais rawatina koo nga xam ni Cheikh Omar Diagne buñ ko tuddee mënoo ko tudd te tuddoo ko ci pouvoir bi
ñu dem ba toll ci moment boo nga xam ni dañuy wax ni tey régime bi fi toog ñoom te Cheikh Omar Diagne wax ni ci ñoom la bokk dañoo wax ni jub la ñuy def ak jubbanti am na loo nga xam ni même bu fekkante ni nii noonu la histoire bi demee comme moom ni mu ko nettalee mais moom dafa mal placé ci waxee ni mu ci waxee parce que xam nga lan moo tax tey jii nii ni mu ci waxee dafa ñaaw ndax lu tax mu ñaaw mooy nit kenn du ko gën a gëm boppam te tey aussi dafay mel ni kon dafay bëgg a jox raison tubaab yi nga xam ni ñoom ñi gën a bari ci ñoom te ñëwaat ci ginnaaw reconnaître nañu ñoom erreur bi nga xamante ni moom la ñu def mais kon Cheikh Omar Diagne dafa bëgg a wax ni mais tubaab yi ñoom loolu ñu def mais déjà ñoom ñoo am priorité ma jàpp ne nag loolu gag-gag la te lu mu war a corriger waat la bi ci des tamit mooy Cheikh Omar Diagne nag ku war a xoolaat ay discours am la ndax jàpp naa ne bu fekkante ni ci état bi mu nekk daf di état boo nga xamante ni dafa jug pour liggéey xool yi nga xamante ni tey ay àq la ak ay yelleef moo xam ci ñi jiitu woon moo xam ñi fi nekkoon ñu war leen a fonk war leen a teral mais tout le temps jàngetu Cheikh Omar Diagne mooy saa bu génnee ay discours am lu ci gën bari mais ay tension lay indi ci réew mu demee ni Sénégal en même temps tamit mooy ay jaxas-jaxas ak ay coow lay indi ci réew mu demee ni Sénégal bu ñu fàttali ko Cheikh Omar Diagne boobu moo génnoon fii wax li mu waxoon ci grande mosquée bu Touba ba nga xamante ni te waxam boobu mënoon naa indi tey li ñuy tuddee guerre mënoon naa indi tey réew mu yëngu wëlbatiku loolu tamit wax ko ci bindu mag ñi la mu ca wax ci Maodo loolu duñ ci dellu siwaat mu mel ni loolu tamit am na benn méttit bu mu andi ci tiijaan yi ginnaaw bi mu ko defee ci murit yi kon suñu demaatee ba jamono bi ñu toll nga xam ni tey bu fekkee ni wax nañu dëgg tey dëgg rek mooy seen nga les travailleurs dañoo nekk ay nit ñoo nga xamante ni ay nit ñu am valeur lañu ay nit ñoo nga xam ni seen histoire waxtu wu nekk dañ ko war a fàttaliku di ko mettitlu en même temps aussi di leen taral ndax bu ñu seetloo Abdou Diouf jiitu na fi te histoire les travailleurs donte waxu ci woon ba mu jeex wala parewul woon pour défendre leen mais saa bu 4 avril musaan ñëw ku ne xam na ni les bataillons yooyu tout le temps mais dañ leen doon sarga di leen màggal Abdoulaye Wade bu musaan toog 4 avril mais ñi nga xamante ni aussi tamit ci ñooñu catégorie googu noonu ci lañu bokkoon wala ña nga xam ni doon nañ dund loolu ku ci jublu si day jug pour saluer la honorer la même bu ñu xoolee aussi ci président Macky Sall kon du ñu ñëw ba ci 2024 mais ñuy sulliwaat ay histoire yoo nga xamante ni vraiment mën nañoo wax ni bu fekkente ni tey ji rafetlu wuñ ko mais kenn waru ko ŋaañi li mu xaw a réere tuuti tamit te ñu bëgg cee ubbee askan bi mooy nañu bàyyi xel ni les travailleurs mooy ñi nga xamante ni tey ñoom la ñu écrasé fële ci Caaroy ñu bàyyi dañoo jàpp ni ay sénégalais rek lañ mais déedéet du ay sénégalais kese parce que réewu Afrique yi ñu bari ci seen njaboot ci seenu askan ci seeni doom mais bokkoon nañu ca ña des foofa noonu kon gag-gagam mooy na bàyyi xel ni du woon ay Sénégal rek mais ñoom lañ écrasé foofu kon à résumé tuuti ci jàngat bi ci def mooy gis naa ni dafa mal placé ci waxe ci façon bi nga xam ni moom la waxee foofu deuxième bi tamit dama gis ni raison yi mu teg bu fekkoon ni noonu la demee d'accord moom am na ci droit mais jàpp naa ni même bu demee woon noonu sax yaakaaruma ni ak tey jii nii noteel bi nga xam ni moom la tubaab yi jàpp ni ñoom aussi ñoo gën nit ku ñuul fonkuñu der bu ñuul kon aussi jàpp naa ni kàddoom yooyu noonu moom mal placé na pour wax ko bi des tamit mooy moom li mu teg dafa wuute bu baax ak li nga xamante ni moom moo nekk réalité bi des tamit mooy na bàyyi xel ni les travailleurs yooyu noonu du woon ni ay doomu Sénégal rek la
kon ay nit ñoo nga xam ne dañ doon xeex seen àq ak seen yelleef ñu boom leen ñooñu su fekkoon ne lañu doon xeexuñu ko woon kon mën naa wax ni tey mais nit ku ñuul ni mu siggee tey jamono bi ñu toll ci kanamu der bu weex nga xam ni nit ku ñuul amatul benn complexe ci kanamu ko mën di doon mais yaakaar naa ni ñooñu noonu vraiment bay nañ ci seen waar kon nag fa ñu tëdd leen rek a jekk te mooy repose en paix en même temps aussi tamit ñu teral leen ñaanal leen te défendre leen seen ginnaaw ba nga xamante ni loolu nekkoon seen àq ak seen yelleef mais ñu fay leen ko loolu laa amoon comme jànget bu ma ci doon def jégguluwaat leen bu baax encore une fois ci yeneen di jànget salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ok gannaaw bi nga seetaane vidéo bi ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gande si chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activé cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii si commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax